salaamaaleykum àdduna warngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal di am mbégte ak kontante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam ne que njëriñ li ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk ko gis ko ci tegtal ñëw ci koo xam nag min nañ ko lool ci tegtal ngeen min ko lool ci tegtal kooko di kan borom def gis kooko di kan borom aslem Madieye Sall ci ginnaaw aslem école Madieye Sall nag temps yi peinture ba changé na mais ci ginnaawam la nekk ki nga xam ne que mooy salle de musculation ba boo ñëwee moom lañ ko tuddee yëpp arrêt ba ñu tudde ko kooko di kan borom def gis Cheikh Bara Ndiaye au lieu que nga naan Serigne Cheikh Bara Ndiaye au lieu que nga naan ñu naan Serigne Bara Ndiaye ak yëpp bu la ci neex sàmbaay bàcc bindal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ci aslem jege lool ci wetu ginnaaw école Madieye Sall Cheikh Bara Ndiaye yaa ngi ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an habibul mustafa wa xadimuhu Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi wa ridallahi alxaalid an jamihil muminin fala tahlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi lay fay nuyoo sëriñ Cheikh di nuyu képp ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak foo mën a nekk ci àdduna di ñaan ci yàlla kàddu gi ñu yëkkati nekk jàmm ak ngëneel ak njariñ ci ñun ñu koy yëkkati ak ci képp ku ñuy déglu di wax léegi salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maaleykum salaam Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ci école Madieye Sall école Madieye Sall nag bu dee da ngay dem Dakar borom école bi day féete sa droite di sa ndeyjoor mbedd bi école bi jeexee rek fi mu jeexee mbedd bi topp ngay jàdd sa droite boo jàddee sa droite mbedd bi nga jotaat jàddaatal sa droite rek ci ngay jaay yére yi foofu ñaareelu kër gi sa gauche mooy kër gi. bu dee nag da nga jógee ay ñoom Colobane ak Dakar ak yooyu yëpp nag école Madieye Sall day féete sa càmmoñ sa gauche boo demee ba jub école bi rek mbedd boobu ngay jàdd sa gauche rek damm koñ rek yem ci kër Cheikh Bara Ndiaye. foofu nag miine na ko ba mu dëgër mu téye ko bu baax a baax te bokkul ci sëriñ si wàcc deuxième division parce que wax dëgg yàlla ba mu jógee yàgg na te mi ngi gën di yëkkati ko macha allah na gën dem ca kaw ca kanam ndax liggéey moom ku ko teg ci yoon rek mu war law yoon daal ku ko tegul ci yoon tamit da ngay wàcc du ma ci mën dara keneen du ci mën dara kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi numéro Cheikh Bara Ndiaye borom def gis 77 610 81 81 77 610 81 81 610 nag lu ko gën a yomb moom amul 6 1 0 8 1 8 1 81 81 beneen bi nag ku déggul daaj mën na la sonal tuuti 77 779 81 81 77 779 81 81 Cheikh Bara Ndiaye numéro yi am na WhatsApp bu dee tamit sa àddina yëpp nag da nga ko bëgg a nettali ci WhatsApp bi mu doon vocal 6 minutes doo am jotu déglu ko day métti da koy avance feebar léegi nag yow mi nekk bitim réew da nga woote appel normal bu jafee nga woote ci WhatsApp bi wala nga vocal ngeen tënk ngeen jokkalante ko waxtaan déggoo nga yebal sa mbokk mu jox ko lim la ko garab yi yëpp wala GP bi mu jox ko ngeen wàccoo mu wax la doo ko utiliser boo ko woowaatee di nga ko jot ndax nee na bu xasee ba jël xaalisu nit moom demee la ku nekk ci contrat yaa ko moom. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh Bara jamono ji temps yi dëkk bi yëngatu na de xaw ma rab yi yëngatu xaw ma nit ñee réew xaw ma soxor am xaw ma ñàkk sécurité la wala lan la. waa sëriñ Cheikh loolu moom xëy na yaa ngi may laaj ci lu jëm ci actualité ci Sénégal. lii nga wax lépp nag moom moo ko dund ñoo ànd akum réew. am réew bu ñu ñëwoon fekk kenn judduwut yii nga wax yëpp du fi xew. bu ñu ñëwoon fekk réew mi yëpp wala xiyaasu bi la ñëpp dee lii nga wax du fi xew. dee ray ak viol ak agression yooyu yëpp ci biir dund gi la bokk. daa bokk tamit ci li tax ñuy am soxla ci état di samp ab état ngir bëgg mu aar ñu
ci sunu yu mel ni yi nga wax suñu alal suñu jëmm ak suñu suuf ak suñu yëpp kaaraange googu nag état bi war a aar nit ku su ci amee lenn lu ci manqué day daal di feeñ ci yu mel nii donte nag foo dem ci àdduna bi am na fa fi mu ne seex sàcc ba yàlla bindee àdduna ba léegi yonent boo mas a ñëw yaa ngi koy xeex état boo mas a dem ci àdduna état booba xeex sàcc daf caa bokk te teewul sàcc a ngi am ci àdduna dafa am loo xam ne moom da nga ciy def sa kemtillaahi kattan waaye kenn mënu ko jële ci àdduna su dee nag comme yii moom man li may xelal nit ñi rek mooy ñuy bañ a riposter parce que dëkk bi Sénégal ku nekk xam na ne dafa xaw a lëndëm ci guddi jotee beneen bi ci des mooy montage si police yi dafa bëriwul parce que tey sàcc bi jóg jëm kër diw war a dem dafa toj kër gi dugg fa génnaat su ko wóoree ne buy dem baa buy wàññeeku dina romb ay policier du ko def. mais policier est-ce que 24 heures sur 24 mën na nekk. 24 heures sur 24 dañoo war a nekk ci mbedd mi mate nañ ko. ak dëkk bi ni mu yaatoo. mate nañ ko bu doon def rond-point boo romb fa policier. boo génnee fii ci dëkki Afrique yi rek nga gis foofu yoo xam ne doo romb benn rond-point te gisoo fa policier. su fekkoonte ne saa boo rombee ci rond-point gis fa policier rek. looy bëgg a def di nga xalaat ne su ma dëppee su ma ko defee bay dëpp wala su may dem dinaa dajeeg buur waaye su fekkee wóor na la calculer nga ba xam ne mën ngaa dem ba def li ngay def ba ñibbi te doo gis kenn ku ne la déet daanaka loolu moom day daal yomb nekk fekk fa sax créer policier yi tamit day ci am day faral di am. léegi créer policier loolu ak accès guñ ci ndax ba léegi nii may wax ak yow nag policier yi moom ñoo ëpp dooleel ñëpp nag ndax ñoo yor sa kaaraange réew mi kon nag donte nag keroog sax fan yi dégg nga fi policier buñ jàmmaar looloon fii ci Saloum ba rey ko waaye daal dakkut ne moom maanaam dañoo war a fexe nit ñi gën a am sécurité ci ay lamp yu leer ak itam poste police yëpp di monter guddi gu nekk ak bëccëg waaw. d'accord parce que kon daal loolu la naqare ci réew mi daal kon jàpp ne erreur la boo xam ne du erreur bu gën a. waaw loolu de moom bu ma sañoon du am ndax tëdd yeewu ñu dégg ñu naan rey nañ jiw jël nañ alalam yooyu moom bu ma sañoon du am kon ñi ñaanaat rek état bi ak ministre de l'intérieur ñu gën a farlu ci aar doomu réew mi daal ba ñuy am jàmm buñ mën a nekk. d'accord kon dëkk bi fi nekk lan moo def gën a métti ak lu la gën a neex ñu continuer. dëkk bi ci comme yow ko war a wax ñu lay déglu daal nga am loo bëgg a saafara. wala loo bëgg mu baax te boo sañoon ñu dolli ko. xam nga man nag dëkk bi kenn nommé moo fi pour may nekk fi naan lii. naqari na ma ak lii neex na ma man daal dinaa fexe bu ma xëyee nekk ci jàmm di def jàmm bu tëdd jotee ma tëdd. te bu ma sañoon ñëpp neef te man rek nekk ci jub waaye nag kantaan ak cliquer internet gis ci nit. wala seetaan télé gis ci loo wërta gis bu ma gisee lu ma neexut damay sàppee demaat ci beneen télé rek wala ma jàpp télé is bu tarxee yeeg yooyu wala ma waaye nekk ci dëkk bi nag moom di lu ne nga ne lii neex na ma lii naqari na ma loolu moom man loolu dugguma ci waaw man daal kenn nommé wu ma du ma fi oustaz du ma fi xalifa du ma fi ministre du ma fi dara benn waay laa boo xam ne boo xam ne que kii sol loolu bon kee wax na lu bon kee nee na kee ngàññe na ko yëpp soo nekku yow daal sa bopp weeres yow xanaa na ngaa seetaan sama interview wala fa jër bi ci affaire ndaw si kii Rambo. xam naa waaw bu nekkee loolu nga bëgg a laaj man moom yooyu moom xanaa sax dañ damay toog ci plateau nga laaj ma comme nii ma wax ci waaye man yooyu doxuma ci. ndax nit ku nekk dafa am mbedd moo nekk. ñu naan ñu bokk dama koy tudd parce que xam nga réew mi. léeg-léeg dafay am da ngay gis rek nit toog. jàpp nit xas ko dal ko ci kawam xas yoo xam ne. du xalaat ne ndaw si lim def dëgg la ab image la. am na lu bari lu muy yàq waaye am na lu bari tamit loo xam ne dal ci kaw nit di ko wax ay wax ci surtout kilifa loolu itam dafa am lu muy yàq ñëpp sénégalais yëpp parce que Sénégal mooy réew moo xam ne man xale bi muy ràngu man damaa jàpp ne ab victime la rek ci biir ab système parce que buñ ñëwee ci réew mi ñu ne réewum Sëñ Tuubaa la réewum Alaaji Maalik la li nit ñi wax bu ñuy xas nit buñ gisee kenn def lu wér dinaan réewu Alaaji Maalik mi te bu watee jotee ñu ne Alaaji Maalik bankal sa loxo Sëñ Tuubaa bankal sa loxo dem jël tubaab bi jox leen ko kon bëgg na maa xam fu mu nekkee réewum Alaaji Maalik ak Sëñ Tuubaa réew mi réewum tubaab yi la seeni assemblée lañ fi yor fi seeni justice yor fi seeni palais di ko doxal di jàngalee tubaab kon réewi tubaab yi la su ko defee tamit nit ñi ci seen bopp bërki démb gis naa fii ñu dem jël Odex Yao jël Jabasora andi ko fii ci Sénégal di leen honoré indi leen aéroport di leen tertu télévision yi topp leen te ñaar ñooñu ay jigéen lañ yoo xam ne dañuy jaay seen bopp loolu nga def ko cim réew nga toogaat ñaari at
jékki-jékki gisaat keneen daal ne kii day jaay boppam di ko ci xas te barki démb nga gis ñu honoré ñee loolu xajul ci bopp xale. victime la parce que ñun ñoo ko waa réew mi ñoo ko wan ne ko caga. baat bi sax maa ngi koy jégalu xëy na moom du caga xëy na ndax xëy na dafa sol yéreem rek nit ñi ne yére bi neexu baaxul wala loolu. waaye daal ñoom ñooñu wan nañu ñun nit kuy jaay boppam bonut. nit kuy def ay yaramu neen ci télé bonut nangam ak nangam parce que ñaar ñi loolu la ñuy liggéey ñu ngi leen di tatagal ci suñu réew. di leen dalal ci plateau yi gën a mag. kon donc loolu xale bu ci lii rek di def noonu man du ma dal ci kaw xale bi ci kaw système bi ko def loolu laay dal. waaye ñoom Mame Matar Gueye daal d'accord. non du ma tudd Mame Matar Gueye maa ngi moo yem ci réew mi ab ONC kese la yor ONC bu la neexee nga am ko keneen am. déedéet dama lay wax rek maanaam réew mi man bu may wax samay wax day jéggi Mame Matar Gueye parce que Mame Matar taxawaayam ci réew mi rafet na xëy na ndax bëgg na diine mi ngi ciy def li mu man waaye amul doole parce que kenn falu ko dara mën naa yor nag ay moralam ay yaram xalaatam yu baax di ko wax mais Mame Matar mënta sanctionné kenn ci réew mi parce que citoyen la comme ñëpp rek xëy na nag ONC islamique la yor boo xam ne mi ngi jiddikee mi ngi def ay xalaatam mais ku néew doole la ci li muy xeex te waa réew mi tamit lii ndaw si nekk ci lañ bëgg daal rangu ngay défendre daal. de défendre ma ko man l'islam laay défendre waaye damay bañ ñu def suñu association di def li ñu neex ba gone nekk ci victime ñu seppi gone gi di ko xas man bala maa wax ci moom damay wax ci la ca gannaaw ñi fi indi woon Odex Yao ñi ko dalal ci télé ñi ko teeru aéroport ñi ko daggal bee ñi ko wan waa réew mi wan leen ne jigéen juy def jaayi boppam ndekete mën naa am honneur bu toll nii. kon loolooy métier. alors ñëpp xam nañ ko dafa seex. pourtant fecckat la sax. déedéet feccul deful dara loolu lay liggéeyee. waaw nga jëli ko wan ko réew mépp ne leen kii lii lay def nii am na honneur bi bëgg a wanaat xale yi réew mi ne leen lii baaxul mënut a nekk loolu xajul ci bopp xale sëñ bi. loolu yéeme na. xajul ci bopp xale. te ñoom ñi ko fi indi ñoom ñëpp xam nañ loolu. voilà. Cheikh Bara Ndiaye daal kon man daal muy rangoog muy keneen Mame Matar Gueye nangam en tout cas nit ñi daal nag ku ne am jàmm ak salaam ku ne ndax jàmm li naan kuy yéene nit ñi jàmm mënoo fexe ba ñëpp am jàmm mais yow doo ñàkk tañ bàyyi yor réew moo xam ne taati gone gu ndaw rek mën na koo yëngal am réew day dëgg waaw waaye gone bu génnee ay taat képp ñu naan réew mépp mel na lu nekk ci kaw loolu du noonu nañ wax ci yeneen yu gën a am farata faut tamit nga comprendre suñu dëkk noonu nañ wax ci yeneen yu ëpp farata yooyu da ngay comprendre tamit réew mi am réew taati gone bu paan tamit mën na téye circulation bi déedéet ab kalandoo bu paan mën na téye yoon wi kon waruñoo nekk ci benn pneu bu benn moto bu paan bu defee circulation dañoo war a dem xoolaat système mu tali bi ñu defaraat ko mais waruñoo wax ci moto bi am réewum lëmm li fi nekk ci problème li fi nekk ci ay soxla yu ñu war a dox ak a wax ñu nekk fi nekk naan gone gi daa génnee taat loolu moom duy waxi dara gone ayim réew taati gone waru koo yëngal xam nga rangoo la mosuma ko gis ci télé yi rek laa koy gis mais man loolu man ñëpp laay waxal man du ma wax ak benn nit doo wax ak benn nit jaana kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis waa léegi nag ku xam ne que wàcc na yoon wala koo xam natt dal na ko nag ba mu jëm yoonu tribunal ak famille boo xam ne que dañuy miraas ñu gis ne miraas bi am na ñu ci jaare di ca dof ndax ay liggéeyante xeet gu mel noonu nit ki bëgg am jàmm ci moomeelam xeet yu mel noonu daal ay kasoog ay nekk ci yoon xëccoo am li nga moom wala tamit léeg-léeg ñi nga xam ne que bu ne miraas am na ñooñu duñ ànd ak sago dañuy jël loo xam ne que daanaka mën na miiral ñëpp ba lu bëgg mooy am léeg-léeg ñu am tamit kon man a guerre xeet boobu daal xeet boobu loo ci mën sa laaj bi day jaxasoo na de moom xaw ma nag noonu laaj bi mooy maanaam ku jëm kaso ci kaso ku bëgg a am ay coow waa ak koo xam mi ngi taxaw ay mardi tribunal bëgg a soxla dëggam waaw waa xeet ko waaw léegi nag loolu bu dee koo xam ne dafa am problème fay wax nga xam ne dangaa def njombe bañ ku ko tudd wala nga bëgg wax ji sedd guyi waaw loolu mën naa ko mën naa wax ne sax lépp lu may liggéeyal nit loolu laa ci gën a mën a assuré parce que kooku moom bokkut ak takkalum nit jaaro naa ko di nga am wërsëg ak loolu moom ci ngay wanee sa xam-xam mooy que ne léegi coow laa ngi nii yaa ngi nii fii ba dat tel kenn dootu ko tuddati bu la neexee képp ku koy def ci man bu la neexee nga ñëw toog ma toog nga bind sec wala nga jël xaalis bépp mu jox la nga téye kon léegi man ma jox ko nombre jours yoo xam ne buñ at ay weer mën naa ko koo may ba mu wóor ko ne wax jooju moom ma nga yomb ma nga ca gannaaw mu doog maa yow mën ngaa fexe ba remontada yi def Barça ñaari yoon yi nii mu fexe ba kenn dootu ci waxati remontada mooy moom comme am yow ñaari match yoo xam da koy football mu dóor 3-0 ñu fekk ko fa 4 bi mu dóor 3-0 non xam nga Barça moom
aw tur kenn bañ ci wax. déedéet Barça aw tur la. aw tur la mais du jëmm. waaw du jëmm. ay nit ay milliers de personnes ñoo dajaloo tudd Barça. dégg nga. kon côté boobu taxul nga. déedéet loolu du nit Barça du nit. ay milliers de personnes ñoo toog ñii di football ñii di góolu ñii di caméra ñii di fomp ñi ñëpp buñ dajaloo rek ñoo tudd Barça loolu boo nee léegi defal nangam. Barça loolu internet bu dee da ngay fay coow comme par exemple Kaaraangu bi nga fay ko ba kenn dootu ko déggati mais mu nekk ci internet bi. am na ku koy gis mën na koo fexe ba bu ko gisee sax doom soxla liir. dama ne am na daal yeneen ñu gën a ngand yooyu fuuf yoo xam ne ay nit a ci teg seen tànk naj kenn waxtu ko bari na nit koo xam ne tey def na dégâts boo xam ne bu siiwoon. mu dem kaso bu ko teelee dóor boo gisoon ku man loolu bu ko dóoree ci wofu naj lay def ko wax jooju nit dootu ko waxati fii nit toogut di lekk medd nit dootu ci wax man maa la ko wax te maa ngi lay ñaan benn bis nga am cas bu mel noonu ñu essayé nga xool ma wan la baatin pire seex waaw loolu kay seex loolu seex loolu mais bu ci kenn dul waxati nag bu demee ci net bu dee lu xas àgg. ma ne internet ak lépp ci yem fay ay wax moom lépp lu yàlla bind danaan ci miig lu dul lekk medd rek dootu ci wax. dootu ci wax te nit du lekk medd. parce que li fay coow moom maa la ko wax. ak leneen lu dul loolu mais xam nga fay ay wax moom daa nekk fan nga daj résultat bu leer. maa ngi nii damaa def lii wax jaa ngi nii. ñu ne ko kamaj mu leer na la nee nañ ko kamaj suba dañ maa woo midi police. ma ne la ku la woo nga ne diw ma ne la du ñëw. du ñëw ki la woo du ñëw te boo demee boo fa jógee dootuñu la woowaat suba ci midi nga dem kay. même ku nekk kaso yi bitim réew non kaso boo ku nekk kaso boo dóoree fay wax du génn de. fa lañ koy fàtte. bu coow li jógee nga bañ mu dem. voilà ku nekk kaso kooku la ma xam a jaxa dina koy génne. waaw mais ku nekk ci problème war a dem ci kaso bi mën nañ laa fexe ba doo dugg loolu laa wax. jeex na kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh Bara Ndiaye. dama la fi jëloon émission nga naan ma boo la jëlaat émission di nga def jaaro nangam ak nangam naw sa jaaro daal ba mel ne sa jaaro rek moo gën yëpp sa jaaro baax sa jaaro mu am sa jaaro li ci nekk jaaro bi mënoo ma ko woon ma gis mooy li nga takk. xam nga déedéet bii ma takk jaaro la. jaaro la waaye jaaro moom bële na wala kon bële na wala. bii beneen mbir la. beneen mbir la waaw bokkuñu. bii samay mbiri bopp la seex man xam-xam dama am naa ko. xam-xam am nga waaw dama am xam-xam neexut a wax waaye man am naa xam-xam wax dëgg yàlla. ndax cat du la dugg wala am cat du jàpp. cat moom ñëpp lay jàpp. boo gisee boo waxee ci sa doom sax ne macha allah. fa tabaarakallah wala macha allah yaay sax mën naa catu doom. nit mën naa catu sa bopp bàyyi mën naa catu doom. parce que xamoo fan la cat gi jóge di dem moo tax saa boo waxoon ci sa doom yow yaa mën a daw kaarwaay macha allah dégg nga kon cat nit mën naa catu boppam. mais dama laa bëgg wax ne la xam-xam sonne naa ko. li ma xam mënumaa toog ci benn plateau. di wax naan lii laa xam. fii ne mën naa laa wax xam-xam yoo xam ne ba ma dalee wax ba nag ni mosuma koo tudd te maanaam ba ma ko mënee du tey fii ne jaaro bii la muy jariñ xam naa ko. bii dama koy defaral nit ñu bari. nee naa la nag coow li mën naa bari ay jaaro jàngam nangam man na damaa gis ne gars yi dañuy copier rek. dañuy copier waaw am na sëriñ ñu toogoon fii dañ ne duñ defar jaaro du dara ba mu yàgg ñu ñëwoon ne dañuy defar jaaro. yooyu moo bari. wala sawaay mi ngi wax ci jaaro xaaral ma wax ci jaaro mi ngi wax ci nopp xaaral ma wax ci nopp mi ngi wax ci lii nga xam ne feuille de route la rek. gis naa fi sax sëñ boo xam ne daanaka boo ko interviewé mën nga ko ne rek loo wax baye boo rek mu sol bu mi toog daane la Cheikh Bara waxoon laa wax parce que seetlu naa ko samay wax rek lay jël di waxaat. waaw bari na fi nag sa gars yi am na ci gaa waajoo xam ne daanaka mën na wax ne la ma waxoon keroog laa waxaat. parce que la Cheikh Bara waxoon la am na koo xam ne danaan la Cheikh Bara waxoon laa waxaat mënoon na ko rek mu gàtt. bañ a sonal boppam. am na fi koo xam ne daanaka émission bi yëpp benn la. ñoo yëpp nuroo benn rek. du wax dara maanaam kel bu mu ñëwee mënoon naa ne nii rek ba mu yàgg mu ne la ma waxoon keroog waxaat naa ko daaj dem. seetlu sëriñ xoolal rek man waxuma kenn seetlu rek laa man dama lay seetaan keroog fii laa la waxoon duma la seetaan nga ne ma dama ne la ma deema seetaan ndax nga xam gars yi ñi fi ñu toll ñëpp laay seetaan koo dugal ma dem seetaan yi mais tamit est-ce que amoo koy toppandoo kon ñu ngi lay toppandoo xoolal ba xam kan laay toppandoo rek man de mais doy na waar mais doy na baax waaw déedéet du loolu xam-xam da ngay dem jàngi da ngay dem jàngi dégg nga boo jàngee nga xam li nga xam nga ñu wax mais boo jàngut da ngay ñëw di wax naxa saxandang wala nga topp benn waay lu mu wax nga waxaat ko
bu ko defee ku seetaanagul waajee bu la déggee day def ne yow sa xam-xam ngay wax fekk waxoo sa xam-xam bu la seetsee li ngay wax mënoo ci dara da ngay wax rek. mënu ci dara. dara la ci pas loolu xamu ko. kon na fi problème bi nekk nag mooy parce que xam mën ngaa wax. ba xamu ko xamu ko xamu li muy wax sax day wax rek. dañuy wax rek noonu la waa xam. mais kooku tur bi fu mu ko wax. déet du ma ko wax man du ma tooñ kenn nag seex man du ma wax ci nit déggoo li ma la wax. am naa leneen lu ma war a wax lu dul toog di wax ci nit. waa gis nga waaye jaaro moom seex. dama ne la woof ko biñ koy daggee ak niñ koy defee wax naa la cuuraay yi muy àndal. sëriñ yii di fi coow ñu ci baari laa wax du ma wax ñëpp nag ndax kon boo waxee ñëpp da ngay tooñ waaye ñu ci baari billaay xamuñu lan mooy xaatimu Suleymaan biñ koy dagge xamuñu aaye yi koy ràbb xamuñu cuuraay bi koy def xamuñu ko billaay desi ba pare toog dëgër fit rek damay defar jaaro waaye man wax naa la fii keroog tuddaloon naa la autour ku sant kàkku nekk France defaral naa ko jaaro ba sëñ si Muxtaar doo ko toog xalifa bi jaaro bi réeree nangu wut a defaat semaine ci àdduna bu mu takkul jaaro bi yow xam nga defaral naa nit jaaro mu yónnee ma mu may ma jaaro jamaa yow yaa war naa la jaaro bi waaw mu defar jamaa ba mu rafet mu jox ma jamaa bi ma ko laajteel presque jege na 3 millions dégg nga xanaa jamaa mi yow wala jaay ma ngeeg sama soxna ma dénk ko waaw mais dama lay wax rek ne la maanaam soo ko defaree résultat bu leer nañ ñi nga ciy am parce que tey li garab yi di bari benn garab boo xam ne kilo 1 million 12 millions CFA lay jar dégg nga soo koy suuroo boo demee barabu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko fay suur di ko suur ca Kaaba ga bari na kilifa bu ne la damay dem Màkka boo demee loolu lay wuti képp dégg nga di ko suuroo képp mu lay indil ay rawaan di la indil wërsëg kooku boo ko jëlee fexe ba xadat ko dugal ko ci jaaro takkoog moom mu nekk ci sa loxo soo nekkee nit ñi nii garab googu supérieur moroomi garabam yi noonu ngay supérieur alxuraan supérieur ko moroomi téere mi noonu ngay supérieur nit ñi. mais tiimoo ñëpp de. adduna bi yëpp. non waxuma damay tiim adduna bépp loolu taxumaa jóg. ok waaye nag yàllaa ngi fekk sama aajo. tey ñi ma juddoon dool gisuma ko ma ci ñee. incha allah yàlla baax. mais léegi yow sa jaaro xam nga jaaro tamit il faut ma leeral ci leen toujours di ko wax ku noonu la jaaro mooy que ni bu nit ki waxee ba doy la ñaara maanaam jaaro moom ki koy defar mooy sérieux ki koy jëfandikoo am confiance parce que waa ji bu ko neexoon defal la ci suuf mënoo ci dara bu fekkee nga wóolu ko pare yàlla xam daal moo tax li ma ci diglu daal mooy ku jaaroom doyul bu ci dugg kum doy. man de bu la neexee bu la am ci man confiance waaye boo ko takkee bu réeree da nga ko wari waat de. waaw billaahi des yi. mais jaaro bi jegewul la ñu xool. boo xam ne non man dafa am benn jaaro sax bu ma la bëgg a beneen jaaro boo xam ne accès bu ma ci woon. accès goo ci bu ma la bëgg a présenter. kon bokkut ak yi nga doon wax. déedéet bii. waaw moom benn defarin la am. yow li gën a nekk trian seex. waaw jaaro nga ne da ngay jaaro bii boo ko tekkee nanga ma ci nekk da nga ciy am wërsëg ba pare nga defar fukki jaaroo juróom teg ko nii ku ñëw nga jël benn te xamoo nit ki couleuram xamoo turam nekku ci couleuram nekku ci xamoo defoo ci dara ci moom léegi man nit ñi jënd ñoo ñàkk fayda mais man su fekkoon ne yow jaaro bi boobu man damay ñëw rek nga tànn benn jox ma dama koy jënd di ko luyewaat bu dee baax na bu dee kay amul tur amul sant man jaaro bii bu waddoon boo ko takkee amuloo na njariñ parce que du mars ak yow. mais est-ce que tamit amul ñoo xam ne que. du mars ci yow. mais nit ki dina ñëw ci xalif général bi mu koy ñaanal mu tàllal mu loxo te ñaan googu ñu baree fay nekk noo jël est-ce que tamit. loolu àgg ko noonu loolu bokkul de. bokkul de nit ki. dafa am nu mu tudd am nu mu sant am bis bu mu judd am biddiw am rawaan am xoddaam am malayka yu lëkkoon juróom-ñaar yii demal ci jaaro bi juróom-ñaari bët la. nga dagg ko xam loolu dugal ko ci jël turam def ci jël aajoom fi ñu koy orienté def ko ci dégg nga jël cuuraay bi def ci xool dilxi bi ñaata la nga calculer ko wirdal ko pendant 9 jours jox ko loolooy tax mu takk ko di gént di naaw wala muy gét maanaam di gis ay mbir yoo xam ne wóor na ko ne li nekkul woon ci moom noonu lay demee. mais nit ki tamit est-ce que mënul. waaye yow fekk jaaro rek nga for daat takk loolu kay kon takkal demal ba ngay jënd benn dem luye rek di luye ku takk baax na. est-ce que tamit loolu triant la mu du wér daal tamit moom it kooku li ngay wér dañu wér. li ngay wér daa war a ànd ak li nekk ci xaatim bi xaaral ma wan la xaatim ani ma wan la. jaaro bii ma lay wan tey. waaw. abonné leen ci Tektal TV Sénégal TEKTAL espace TV. TEKTAL TV espace Sénégal
Tektal TV simple Tektal TV Sénégal nga toog émission bi ñëw. Yàlla dama lay wan bës kolos bi amul fay. dama lay wan anam ma fa. Tektal TV laa dina ko amul fay de seetaan ko abonné tamit amul fay. gis nga bii bokkul ak rek bii moom bokkul ak bi ma lay wax. bii bokkut ak bii moom. bi ma doon wax léegi mooy bi am cuuraay yeeg nga xam ne ci xaatimu Suleymaan. moom nga takk nii. yàlla moo joxoon yonent yàlla Suleymaan jaaro. boo xam ne xaatimu nabuwwa la. ba noppee yonent yàlla Suleymaan ne yàlla. rabbi habli mulkan. laa yanbaqi li ahadin min ba'di. jox ma nguur goo xam ne doo ko joxaat kenn sama ginnaaw. boo ma ko joxee doo joxaat kenn nguur gu tol noonu. aaya yooyu mooy ànd ak jaaro bii. bu dee bii nag may wax bii moom mënees na ko orienté. waaw bii. mën na ko orienté mooy. maanaam mën na bu la neexee ma defal la ko muy jaaro boo xam ne muslaay la. muslaay la. nga xam ne dañ koy dagg ci kaaf yi dagg ko ci mujjibu dagg ko ci lu mel ne haadi maanaam ñetti aaya yi dañ ko ñetti suuru yàlla ak ñetti aaya alxuraan ngay boole dog wala nga daal di xadat xam ni mu demee nga bind ci këyit jox tëgg bi mu defal la ko nii. nga xam léegi ñetti turu yàlla yi nga boole woon wala ñeenti turu yàlla yi nga sikar su la neexoon tey ma def ko mu nekk ci loo xam ne gennuk jigéen képp nga ciy def wala say turi doom nga ciy def wala ngay football def ci turu équipe dégg nga wala nga def ci par exemple du nangu mu dugg ci terrain bi wala waaw d'accord mais même boo duggul ci terrain bi nga takk ko beneen boo nekkul ci terrain bi mën naa ko orienté nga xam ne place yow ay nit ñu lay fekk fi ngay jaayee kese lay doon mën naa ko orienté par exemple mu nekk loo xamante ne bayre képp am na yoo xam ne boo la neexee xaalis kese dégg nga bu la neexee tamit gudd fan lu la neex bu dee bii nag bu dee bii mënu ko mais bii bu la neex rek lu la neex ma dugalal la ko ci parce que juróom-ñaari tur 99 noo da jëy mooy lépp ci àdduna mooy juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ak juróom-ñeent ci la lépp nekk aaya alxuraan yi tamit ci la lépp nekk léegi ci biir aaya yooyu chiffre nga ci nekk rek lii waaw chiffre seex chiffre mooy àdduna bi mooy ay 1 2 3 4 5 6 dama ne la chiffre 7 8 xam nga lii nu mënee faj soxla ba nga lim ci lii nga ci kii at déjà 99 tur yi nu mu ci xañee 99 tur yi par exemple xaaral ma wan la benn affaire léegi bu ma paree nag chiffre yooyu ngay wax yëpp nag waaw lii dafa xaj ci jaar li nga war a tàll tey laa lay leeral lan mooy chiffre xaaral dama lay wan rek bu ma waajoon yoon wi sax danaa ko gën a mën a defar ba mu leer waaye même ma joxe fii numéro bi kon balaa ngay defal 77 en attendant 30 secondes même bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bët yi neexul ki wax ci salle mu noppi numéro Cheikh Bara Ndiaye borom def gis 77 610 81 81 77 610 81 81 81 nag 8 ak 1 la 77 779 81 81 77 779 81 81 Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ci aslem ginnaaw Majee Sall bu dee da ngay dem Dakar sa ndeyjoor lay féete sa droite fii école bi jeexee rek mbedd boobu ngay jàdd bu dee da ngay jógee Dakar sa càmmoñ lay féete sa gauche fii école bi tàmbalee rek ngay jàdd noonu boo jàdd jàkkaatu yër yi ñëpp ñu wax la kii mooy kër Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga leen léegi tey ngay war a xam-xam nu muy demee kii nii moom xaju ci jaar dama lay wan lu leer rek gis nga lii waaw est-ce que kii mën na koo génne normal mi ngi koy gis na koy génn waaw léegi lii waaw ngay gis ñaata kër la 1 2 3 1 2 3 1 2 3 muy 9 kër 9 waaw léegi mën naa ko def ci français sax xam naa ñu dégg arabe bariwul léegi bu ko defee lii ngay gis nii waaw soo calculer woon lii da lay jox 309 309 boo calculer côté bii da lay jox 309 boo calculer côté bi côté boo ko mën a jëli 309 la lay jox comprendre na bëgg a wax léegi 309 waaw soo bindee allahu waaw allahu 66 waaw jaamihu 114 latif latif 129 lii boo ko dóoree da lay jox ñaata 609 309 yi nekk ci biir xaatim bi nga bind kàttanug yàlla googu ñuy wax xudra lii boo ko calculer 309 lay doon 309 xudra mooy kattan nag bu ñu ko waxee bokkul ak kattan gi Balla Gaye am ak gu Macky Sall am kattan gi Macky Sall yor loolu mooy xudra
dégg nga mooy pouvoir léegi lii moo nekk ci biir xaatim bii comprendre li mu bëgg a wax. léegi nii pour mu gën a yomb ci ki may seetaan xam naa ko def bu ndaw rek pour mu gaaw. Cheikh Bara Ndiaye def gis. lii ma lay ci Tektal TV Sénégal waaw lii ma lay wax nii. gars yi kenn ñu ko ci njamee bëriwul parce que boo ci juumee sëriñ ba toog Tiwaawan di la seetaan danaan ñëpp wàcceel kii bi tuuti gars yi di ko gis. sëriñ ba toog Tiwaawan danaan waa ji xamul dara ndeke. waa ji xamul dara ndeke. waaw kay bu ko defee 102 103 lii ni ñu fajee soxla jaax na mu rëdd yi 104 maa ngi ñëw maa ngi juum sax di bind arab 104 105 106 107 mi ngi nii 99 100 non 99 100 101 102 103 104 105 106 107 soo calculé fii 309 soo calculé fii 309 soo jëlee fii 309 boo jëlee nii 309 boo jëlee nii 309 boo jëlee nii 309 boo jëlee nii nu la neex boo ko jëlee rek 309 la lay indil 309 mooy allahu jaamihu latif boo ci tur ba mu doxee moo ca masdar ba mooy xudra dégg nga léegi lii tey ñetti mbir yooyu lay def mooy day def ci yow ak yàlla allahu def ci yow jaami mooy mbooloo latif mooy yërmande. mais rëdd yi ñu rëdd nii ci nga xam ne tëgg bi moo def loolu. léegi nag Cheikh. waaw ci jaar. gis nga chiffre. mooy lépp alxuraan daf ne. kulla shay'in ahsaynaahu hadadan. lépp lu mën a doon rek ay lim la. lim mooy chiffre. dégg nga chiffre tey boo ko jëlee 1 ngay def ba 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. lii lan la 1 2 3 4 5 6 7 8 9. doomu aadama ñaata bën la am. laaj na 9 ñaar ci suuf. 3 4 5 6 7 8 9. doomu aadama ju mu mën a doon. muy trop ñëpp. juróom-ñeenti bën la yàlla def ci ñoom. chiffre yëpp 9 chiffre la. abajada. xam nga 1 abajada ak aw araf la xuruuf. du am numéro. chiffre mooy numéro. a ba ja dat loolu xuruuf la. chiffre yëpp ci 1 la ba 9. ci la numéro Macky Sall nekk. ci la numéro Trump nekk. ci la numéro yëpp ci àdduna nekk. dégg nga. waaye yaa xamul ni nga koy composé. comprendre nga. léegi nag numéro yooyu boo xamee ni nga koy composé lépp ci àdduna ci la ko yàlla defaat. tey jii 1 ba 9. taxi bu la romb ci lañ ko miite. ci la sa portable ci lañ ko ci lay lii booy jënd crédit yeeg booy yónnee xaalisu ci kii yeeg sa compte banque ak ba ci numéro sa YouTube bi sax chiffre yi. maanaam code bi nga xam ne keneen mënu koo jëfandikoo ku dul yow ay numéro kese la. comprendre nga. léegi nag noonu la demee. turu yàlla yëpp. xaqiiqa bi maanaam baatin ba. numéro bi lay doon. non man li may jaaxal ci jaar ba léegi comme ni nga ko waxee xam nga bu doon kii bu ñu dugal ci biir sax nit ne mbind maa ngi nii mais lii nii ñu gis rëdd yi ci kaw danay leer li tëgg bee ko defar. waaw léegi nag maa dara nekk ci waaye tëgg bi rëddul rek di dem de. rëddul rek di dem de. déedéet. kii calcul bu metti la bu wér ngay teg ba de ko tëgg bi tëddal ma lii ci kaw jaaro bi su ko rëddee lii ngay gis. waaw lii soo ko wàccee lim tolloon moom ngay jël di ko wert. léegi tëgg bi koy tëgg bu seetlu la. loolu amu ci. soo nekk ci ku dul jullit bu ko bëgg a jëfandikoo nag. ku dul jullit. waaw mën na ko jëfandikoo. mën na ko jëfandikoo. waaw laa ilaha illallah seex. waaw xam-xam bu jëm ci yàlla. xam-xamu yàlla. universel la. ñëpp bokk xam nga ñun fan lañ amee problème. ci suñ prophètes yi. ñun jullit ñi dégguñu yonent bi li ñuy wax. chrétiens yi dégguñu li Jésus yi wax. juif yi dégguñu li Moïse di wax Moussa. mais bu fekkoonte ne kenn ku nekk dégg nga li sa yonent wax ñun benn nit la ñuy doon. da ngay ñëw ci l'islam ñu ne la allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah nga dem ca juif yi ñu ne la hayka yaa almasaliya talqaya huwa lakaluya nga jël leen ñoom ñaar mu nekk benn kii. nga dem ci waa kër Jésus Christ ñu ne la ahamun taqakun halahun yason
loolu langue hébreu la woon mooy langue yent yàlla Moussa doon nàmp ci la tur yooyu wàcc léegi dèjà lépp benn la su dee xam nañ gis nga fi nekk nii xaatim bii ma dagg nii waaw xaatim bii ma dagg nii su ma neexee ma ne la cosaan li ci diine nasaraan la ci diine nasaraan chrétianisme moo tax nag jàpp tubaab moom lii moo ci gën a gaaw jàpp tubaab waaw xaatim dugal ko ci xaatim gis nga seex léegi métis na comme ku wax saaru américain non xam nga nit dinañu ku nekk tubaab nit xees pecc ba noppi du tubaab loolu moom du dara li ma def nii lan la croix croix la dafa war a prise lii lan la croix lii mooy cosaanul xaatim xasaal yi moo ñëw suturaale ko lii yokkaat ci dara pour mu kii moo ko tëjee nii moo ko tëjee nii sëriñ yu mag yooyu yëpp mën na di jëf mais boo dindi woon lii dindi lii croix nga fi fekk lii mooy baytu xot buy moo tax xam-xam yëpp benn la lii ma la woon nii nag addunaa may seetaan kenn ku ci mën a corriger virgule amul benn virgule amu ci xam-xam bu leer laa la wax ni te lii ma la wax lu ma ci mënta def ci adduna amul mu sallas waaw képp ko yor juróom-ñeenti bunt yi ma doon wax léegi juróom-ñeenti bën di dox waaw lii buñ la ko defee jàpp la jàpp maa la ko wax xaatim waaw léegi yow lii bu la ko adduna bi yëpp tënkaloo ne la léegi defal nga ko kon loo ci bëgg a def mën nga ko def fay la xaalis bari ne la benn avion bu mu daanooti ci adduna bi mën na nekk non loolu xam nga loolu moom loolu yow da ngay laaj loo xam ne waaw dëgg loo ci bëgg a def mën na nekk daal ban waaw xam nga bu ma waxee lu ma bëgg a def mën naa nekk mooy lu ma bëgg a def léegi mën ngaa bañ a bëgg a def léegi waaw am na loo xam ne yàlla mi ko mën sax du ko def di waxuma naa nit nag ba doo ko bëgg ba koy jéem jaaro bi léegi de bu ko nit ki xasee am lu mu bay jaaro bi daal bu fekkente ne yàlla dogal na ngay nekk nit kuy jëfandikoo kurus li ci gën mooy nga xam liñ bind fii chiffre bi nombre bi ñu jox la ko nga di ko wérd benn yoon mënta bëri tamit ba jël la 10 minutes wala 20 minutes du bëri yaay xool nga ne ma man de lii laa bëgg damaa bëgg am bayre góor kese su ko defee ñu dogal la xaatim boo xam ne ci loolu képp lay dox waaw nga xam ne maanaam suyyina lillazina kafaru lay doon jël lu mel ne baddoohu waddoodu haadi waaw nga bind ko daal di koy def ci xaatim waaw xam naa sax ci loolu dinaa comme maa ngi wax ci chiffre dinaa la may benn affaire ñu ngi ci en 2020 boo jëlee 2020 maanaam nga bind 2020 fois yaa waddoodu sangoo ko lu baax la ci at mii ñu nekk waaw ku mu neex rek koo am ku mën a bind rek nga binduloo ko 2020 fois yaa waddoodu 2020 fois yaa waddoodu waaw muy sangoo ko ñaata yoon benn yoon mu sangoo ko mën na koo sangoo juróom-ñaari fan rek sangat moom bu dee jigéen a day toolal bu dee góor day bañ a tool day sangoo ñeenti yoon wala juróom-ñetti yoon bu dee jigéen mu sangoo ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon sangat loolu secret boo ñu moo ci gën waaw pour mu ne kon ci joxat sangat kon bu dee góor la mu bañ a tool la gën bu dee jigéen la mu tool waaw mu toolal ko ok jërëjëf léegi nan ngay gisee lan mooy njëriñal ñaan ci léeg-léeg nit ki ñu jox ko saafara ne ko day ànd ak xeeru dënn leen jox ko saafara ne ko day ànd ak parfum leen jox ko saafara day ànd ak sunguf nangam leen jox ko saafara day ànd ak reenu nangam leen jox ko saafara ne ko day ànd ak dungu nangam xeet boobu te léeg-léeg nit ki mën naa téye ay ñaan téye ko ay weer lam ko war a booleel tëgg ba du ko far utiliser loolu lu ci mënul ñàkk la wala lu mu ci ban rôle la ci waaw bu dee nag ñaanu Seex Baara moom waaw day dem wuti lim war a am lépp mu def ko ci dégg nga waaye loolu lu am njëriñ la ci ñaan loolu lu am njëriñ la ci ñaan dafa am ñaan goo xam ne poftan par exemple tey su ma la bindaloon juróom-ñaari aayay Faatiha yi ànd ak juróom-ñaari xaatimu Suleymaan nga xam ne liñ ci namm mooy jinne dootul am benn dogal ci yow dégg nga jinne dootul am dogal ci yow kooku da ngay jël juróom-ñaari aaya yi ba maanaam boo ko bindee ba noppi da ngay dem ci poftan da ngay rey bëy nga am loo jël ci bëy wi bàyyi ko ci poftan gi am loo jël ci poftan gi juróom-ñaari xob boo koy jënd am na lu ñuy wax lépp
waaw ba mu yegg nga jël ko boole koog moom sangoo ko loolu liñ ci jublu mooy paftan mas ngaa gis nit kuy lekk paftan neexul mas ngaa gis fas wuy lekk paftan xar du ko lekk fas du ko lekk jinne du ci dëkk ñëpp ko libéré mala sax du ci wokkatu mooy tax boo ko defee bàyyi li ngay bàyyi ci paftan gi jël mooy tax jinne dootul am soxla ci yow day dox sa digganteeg ñoom bu dee bayram marché maanaam nit ku bëgg ay nit di soli daal di la fekk si buntub jumaa ci gaaw wala buntub marché nga xam ne marché du xëy mukk ñu ne tey marché bi amuti nit jumaa tamit du xëy mukk ñu ne tey kenn ñëw kenn du ko gerew te ku ñëw nit ki dafa am lu ñuy wax empreinte saa boo ñëwoon laal fii bu police scientifique ñëwoon dañuy xam ne yaa ko laaloon boo demee ci marché bi saa boo jógee bàyyi nga fa sa empreinte nga jël ay aayaat yoo xam ne day xëcc mbooloo daal di cibba ci suufu marché maanaam tibb nga ay junni nit ñëw boole ko composé ko ak aaya yi xëcc mbooloo sangoo ko ñooñu nga yor seen empreinte loolu day wootal mbooloo noonu lay demee voilà nag buñ fet ba mu dee boo bëggee xabtal doomu aadama da nga koy jël boole ko dara ci deru nag buñ fet ba mu dee parce que li ko def mooy xaal bi nag wi deewee xam nga nag boo ko tëree rendi ko dee na mais boo ko fettoon tey day fuddu mer du xamante fu mu jëm day taw jëm nii mbëkk tëb jaxasoo fëlëñ ba dee ci noonu xaal boobu mu deewee soo bëggee xabtal nit nga xam ne dootu xam fu mu jëm ci kaw suuf day du xam fu muy taxaw mën naa dem France toog tu tegub saaka maa ngi jàll Belgique maa ngi def lii takk naa sama jabar ji wàcc naa ko yor oto bi dawal ko dee ci kaw tali bi yooyu yëpp xabtal la wala dem ci patron bi xulóog moom parce que xaal bi nag bi deewee fa cëfër jooju nag bi nekke woon moom lañ jël boole ko sa tur ak xaatim bi koo jël même xabtal ñi démissionné yëpp xabtal képp la man ku nekk ci place boo ma tooñoon bu ma neexee ñu dàqal maa la ko wax léegi kii nag parfum ban rôle lay joué ci kii bi ak surtout parfum nangam parfum bu mu alcool parfum yëpp parfum da ngay dégg sëñ Moussa Ka di way sëñ Touba ne ko si kéeki mis kéek si kéeki sax faraan la daa diwoo muy wala ngaan dégg nga sëñ Béthio Thioune mi boo ko mosaa yegee parfum si ki Guerlain amul daanaka sëriñ sépp ba ci sa xarit bi sëñ Abdou Karim sax gis nga ko fonk boo ko jegee rek si ki Guerlain la lay xeeñ parce que sëriñ sépp a koy laal si ki dafa am parfum yu ubbi nit yoo xam ne boo ko dee xeeñoo rek day ubbi sëy day ubbi mbir ba pare day tax sa rawaan day neex da lay day dafa am lu muy def ci nit mais lan moo waral parfum yi ànd ak kii ñu naan ñuy insisté bu mu am parfum bu am alcool bi dafa am mën nañ cee def yeneen yu naturelut mais yeneen yi parfum brut lay doon en général moom la ñuy booleeg saafara ñu ci bari nag mën nañu bañ saafara si di xeeñ waa xam nga xet maanaam yàlla moo bëgg lu teey rawaan yi bëgg lu teey jinne yi bëgg lu teey nit ñi bëgg lu teey balaa nga koo xam ngay wax ak nit am xetu gémmiñ wala nga xeeñ dara dugg ci nit ñi wala nga xeeñ parfum bu neex ñëw ci nit ñi niñ la fonke woon day yokkaat loolu moo tax ñi ciy dàkk yàlla waaw jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye kon indi na kii bu bees bu baax a baax jaaro bi da nga doon àgg ci li ko yàq foofu jotagoo ko wax leen non yàq gi moom man ay yàq gi yooyu daanaka ku ko am boobu la ko yàq dinaa la ko wax tey liy yàq gàllaaji bi yombul mais takk bi ma ko takk mën na ma jëriñ dara temps bi mu yàgg nii non amul njëriñ déedéet lii sa tur nekku ci sa sant nekku ci amut ak yow benn rapport ok jërëjëf kon jaaro bi ko bëgg dina ñàkk wala mu ñuqire kon man itam de wax dëgg yàlla de Cheikh Bara ma laaj xaalis bu bari bariwul loo koy dégg de xanaa boo ma santee lu bari daal ma laaj la lu bari waaye nag jël benn jaaro nii rek teg ci àdduna li loolu du ma def loolu maanaam ku la sant lu bari nga laaj ko ma laaj ko lu bari waaye la boo ma santee lu yem moom ma laaj la lu yem nga laaj ko waaw man noonu laay def jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye yaay commandé ne ma damaa bëgg nangam am na ñu dul takk ndomba am na ñu bëggut a sangu sax ma dogal la ko ci fii jox la nga takk jox ko mu takk waaw te bu ko neexee nga dogal ko waa kër gi yëpp ak jabar bu la neexoon nga ne ma waaye tegtal kii wi yëpp damaa bëgg ñu nooy népp may saaga rek duñu wax dara ma defal la ko ci déet man kay li ma bëgg kooku kay ci jabbaaru xaxaaru boo ko ci defee waaw gars yi buñ la séenee comme ngay ne dafa ma ko reyal kay waa reyal ma ñëw ci dugg ci stade bi di yónni am rabos non reyal loolu da ngay xam ka yor mbir ma ka yor mbir ma nga not ko presse ma jox la tur yow ko xamuma ko sax presse moo yor mbir mi kay déedéet waxal leen xamoo kooku déet xam naa ko presse fa mi toog laay toog kay Cheikh nga ne ma ndax gars yi dinañ may wor waaw bëriwul de ki la man waaw soo ma wooyee par exemple ma ne la jox ma 100 000 nu waxtaan ba déggoo ci nga yónnee ma 10 000 ma jox la samay bagage
bu la neexee man damay dem tëddi nelaw. boo boo gisee di nga ñëwaat. dina la soxla. waaw nit du daw fu mu gisa dara. waaw kooku moom maa la ko wax. kooku ko jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis léegi lu def ak rab yi rab di nga fajal ay nga ci rab wala da nga ko fajal mu faagaagal la. gisuma benn sëriñ bu ma dàq faj rab. waaw def la non dama lay wax rek. waaw bu na tàng kay nga ne gisuma benn sëriñ. waaw bu ma dàq faj rab. billahi lazi te boo ñëwoon fi ma koy defee. nga xam ne du ma bokkuma ak ñoom nun koy defee. man du ma xulóog rab. doo xulóog rab. du ma téye rab muy fëtëñ fëtëñi. yooyu yëpp defu bokk. fi ma toog laay toog. nga ñëw toog ma xam ne lii la ma dogal li may dogal ñu may la jàmm nga dem ma am jàmm. musuma jàpp ak nit di cëfar-cëfari boo xamee lan mooy tam tak te jay sun Muhammad alun xam lan mooy kam sax sa sun taxaya sun tam tak te jay sun nasal xobay sun ba mu yegg du ma ko yeggalee xam la taxtiiloo ma ay turi yàlla la ak i turi jinne la taxtiilu ma taxtiilu xaa taxtiilu ba mu yegg dégg nga xam lan mooy yaa sam laxaa wa yaa sam laxaa anta sam laxaa wa yaa haytalaa xaw sa diyaaju taxal xala li ka tawlu wala awlu sadidu liman ata ila babi rahmatan bihi sulumatin jalat bitaaha wa yaasin ya alimu fa kullana bi bitaasi min bi shahadati ahbalat wa hamim hayin sin qaaf qad taxtatimu biha wa keefal kubee yaa insan min kulli shooyin wa xalat alif lam mim xaqun waraun baada ila jami arwaahi da nga wax bee wa arwaahu qad xalat salaasa qafiyi safat bada xaatimin ala rahsiha misla sahama taxawaman billahi lazi amul kenn foo koy jàng jinne nekk fa tudd ndërmeelu ci sa kanam. waaw léegi bu waa ji génn kër gi nag wala ndaw si génn kër gi. balaa dem nga aar ko. nga aar ko waaw. wax naa la léegi loo xam ne boo ko defee ci poftan jinne dootu am soxla ci yow. noonu lay demee mais nekk fii naan songoog ñoom di dóorante ñaari moroom may dóorante sëñ bi. ñaari moroom doo ngay dóorante ko sonko. doo moroom rab. mukk. da nga wulli foo ko fekk. turu yàlla laa yor seex. man lépp lu may def ci xam-xam laa koy def mosoo gis ku yor xam-xam di sonn. gis nga fii ne boo yoroon 4x4 bu bees tàq ne diw kaay yi ma yóbbu la Touba. nga seen ko mu futti mbu mi teg mel na kuy bëgg a xeex da ngay xam ne li muy bëgg a def mënu ko day sol lu jekk ñëw toog taal def nii di dawal waaye boo ko mënul nag mooy war wala nga yor oto bu xënt mooy tax coow li bari lool cëfër ji waaye xam-xam moom anta guri bi. xam-xam am la guri. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis waaye léegi nag comme. man moom dama lay wax ni may faje wax la li may faje. li ngay faje. xam nga man loolu laay wax. damay faj nangam lii laa koy faje. léegi ba kenn ko am xam-xam weddi ko. léegi ku bëgg liggéey di ko wut ak ku am liggéey bëgg ci gën a kawe. xeet boobu noonu noo ko te léeg-léeg ñu ci garab yooyu noo koy lijjanti. sa xarit ba sant Fall lu mu la waxoon ba ma ko yónnee garab yi tam nekk Italie. sant la bu baax. mu ne la Cheikh Bara boo sangoo sa garabam yi da ngay mel na koy naaw. waaye après sax day xaw a ruus waaye. day mel na looy yor naa sangat yoo xam ne de sunguf. waaw man sunguf lay sangate bàyyi naa sax daanaka sangate alxuraan yi lii alxuraan la daa am ku ma koy jox waaye. dama sunguf moom yor naa ci comp yoo xam ne boo ko xàmbee di ko laal kooku moom amul lenn luy teye nga am wërsëg. da ngay bu dee nit nga da ngay sopp. parce que balaa ngay pare foofu sax dafa am lu ma bëggoon laaj jege bi ngay wax jaaree far nar ko fàtte li ngay wax comme ne nga ku bëgg ab tubaab wala ku bëgg lii nga not nga sabaal ko ci. koo xam dafa bëgg liggéey xaalis nag ci bu ci jaar moom xaalis rek ko ci tax a jóg mën nekk. am xaalis. waaw kooku fataahu wahaabu rasaahu. moom nga koy def boo ko ci tëggee xam. jeex na kon àggale li nga doon ci càngat sa càngat daal. sangat man dama ne la sunguf moom nit ñi dañuy coow rek. man sax léegi dama cee ñeme ndax sunguf moo fi njëkk alxuraan. moo fi njëkk alxuraan. waaw ba fi garab di ne alxuraan nekku fi. am déet maam Adama sax garab yee ko fi jiitu. ñun ñii ngay gis ñuy dox ak a wax. ñooy garab yi. suñ dem àll yi ñuy dem àll ba. ci la garab yi dund ak suñ noy yi garab yi seen ngelaw li ñuy sànni. ak seen xob yi ak seen meññeent yi ci la ñuy dundaat ñun kon ñun ay garab lañ ñoom ay garab lañ. dégg nga garab yi ay nit lañ ñun ay garab lañ. ay nit lañ wala ay mbindeef lañ. garab yi maanaam dama ne nit ñi ñooy garab yi ñooy nit ñi. garab yi ñooy nit ñi parce que bu nit ñi jógee fii garab yi jógee fi bu fi garab yi jógee nit ñi jógee fi. kon donc nga am xam-xam ci garab. nga sangoo ko moo ëpp rapport ak doomu aadama bi ci alxuraan. waaye lan moo tax alxuraan am lu nanguwul garab bi moo am lu ko nangu. man de alxuraan sax xam nga nag man loolu moom man daal li ma xam mooy li may defar. sangat yi ma lay jox daal demal ca baar baak dama doon naan ak dama sama yoon nekkul ci yooyu. bu demee jëlee Odexia boo ko sangoo. da ngay dox. takk jib maa la ko wax. boo ko sangoo kay wala mat 24 heures. da nga gis sa téléphone di sonné.
ngay gént yu neex. waaw léeg-léeg ngay gis nga nit ñi la bàyyi woon bu yàgg nga jékki-jékki di dajeeg ñoom wala ñu lay woowaat. nga jékki-jékki xaalis tàmbali ñëw di mos. waaw bu dee kuy këyit jafe woon booy sangu am na ku la woo ne la damaa sangu ci garab gi. ci tooy bi fa ma defoon stage woo ma amul ku la ko wax. waaw man bëggatuma tudd kii parce que ma fi tuddoon nit waaw am ku bu ko tudd waaye dama ne ndax nit waxu la ko. waaw kay jeex na nee na la ma damaa sangoo ci douche bi génn taxaw ñoom fa ma defoon stage ñu woo ma. loolu kay lu leer la. non macha allah kon daal tegal yi sax sàpp tam. sangat ko nit ki ne yenn ci ay dañ maa liggéey ak yooyu yëpp ay caaxaan la gis nga nit boo tëjoo lu ne ngay wax. mais gis nga ko am jàmm di xëy di am xaalis lijjanti woo ko la liggéey da ngay dem rek. waaw kay sangu ubbiku am bayre ku dégg sa tur bëgg la ku la gis bëgg la loolu sangat a koy def fi nit. sangat bu saf waaw bu saf saf. sa sangat ñaata suur lay di ba du sangatu. non yàggut man yëf yi moom jooni la. jooni waaw bañ naa ko bu ma la joxee comp si ma lay jox xaj na ci bët. waaye boo ko defee ci siwo bi ba ko ne nii ba dóor. te sa sangat day dem ci duus ak yëpp. fu suñ baana nekkati ci duus sax bu la neexee sangoo ko fu la neex. waaw. dégg nga ko gën boo sangoo bu la neexee tooy xepp dem sa yegg sa jabar wala ku la neex. du tax moom du tee man li ma la wax dina am moom. waaw man moom li ma la wax. Cheikh Bara Ndiaye dina am. sa cangat daal mooy loolu quoi. lu leer laa la wax kay yàlla la daal. waaw. bu dee jógee ca mbaar ma tamit yoonu. loolu sama yoon nekku ci man. waaw man daal li ma xam mooy. potub kaani moom jóge ci jàkk-jàkk jóge ci baar bi xàmbiwu ko parce que kaani la. waaw boo génne woon ci baar bi ñëw yey kaani wala nga génn ci jàkka ji ñëw yey kaani gi nga yey. kon yow d'accord ci sëriñ bi naan faaw nga gëm pour mu jëriñ la daal. man weddi ma moo ma gën a neex nag. weddi ma waaw ma ne la compal ma tuuti. ma def nga xool ba noppi. waaw man boo ma wooyee naan ma ay man jox naa gars yi sama xaalis ba mu jeex. waaw xam naa ne léegi compal tuuti rek. te yónnee ma def ma nga gis ba pare loolay def gis. waaw kon yooyu def gis Cheikh Bara Ndiaye. moom kay compal tuuti yónnee rek. bu dee affaire bi dafa dëgër nga bàyyi nga xool. man sama reliquat dinaa ko jot parce que xam naa ne danga ma soxlawaat. waaw soxlawaate moom. non nit bu la bu ñëwee nga ñaanal ko mu gis. foo mën a nekkati ci àdduna dana la fa fekk. yow di nga seet. bu baax. waaw waaye nag ay woote Europe nii ay seetal maag yooyu. yooyu sawaruma ci ndax sama jot dafa bëriwul. waaw waaye nag man musuma fayeeku nit ak seet tamit moom. yónnee ma 10 000 ma seet ak yónnee ma 20 000 ma seet musuma koo def. bu ma lay seetal dama lay seetal te yàlla tax. waaw bu amee ay sarax ma wax la ko nga dem defi ko. bu dee da ngay ñaan nga ñaan loo ma fay ma nag ma ñaanal. waaw sarax ay na ci maîtrise ko. ku mën a ñaan te mënoo xami sarax luy loolu. ak ñi gént yu leen di jaaxal ak yu leen di tiital ak yooyu yëpp daal. lépp lu waay gént boo ma ko laajee man firil la ko. nga firil ko parce que xam naa xilmu nujum waaw. Cheikh Bara Ndiaye ba doon def gis nag léegi nag waxtu baag ñuy dab nag mais balaa mu ñuy dab ñu ñëw ci mi-temps Tektal Ngor foo ci toog amoo lu. waaw léegi dama lay wax rek benn résumé. bu gàtt mooy doomu aadama yi wàllu faj. waaw ñëpp xam nañ ma ci. xam nañ ci waaw. déjà léegi consultant laa Walfadjri. chaque jeudi. ñëpp xam nañ ma ci faj. xam nañ ne réew mii sëriñ si fi nekk di wax. wàllu faj moom. lan sëñ Xaadim Jinne waxoon bàyyee leen ko Cheikh Bara. ah. loolu moom moo am. maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal xéewal gu yaatu. moom itam ku baax la sama xarit la. waaye loolu moom ñëpp xam nañ ma ci. waaw ay bari na kilifa yu nekk ci réew mi ci diine jeeg yeneen. kum ci mën a doon léegi wóolu nañ ma ci seenu yaram ñoom. waaw ñu ci bari dama leen di teg ci wu yoon ci wàllu dundin. parce que nit ñu ci bari feebar yi leen di dal. wala arab ba dane woon nit a ngi gas bàmmeelam ci ay bëñam mooy ni muy lekk rek moo koy feebar donc lu mel ne hémorroïde interne biir buy jooy seere ballonnement yaram buy tàng ndigg luy metti oom yi metti suufu tànk yi di tàng bopp buy faral di metti ko foo ko fekk rek dama jàpp hémorroïde interne bu dee day génn ci biti di def bulag yooyu kooku hémorroïde externe la dama koy faj estomac mooy fii di tàng ci biir wala muy metti sa bopp wala muy metti digg ginnaaw gi dégg nga kooku estomac la dañ koy faj. prostate mooy kuy jot di tuur ndox guddi lu ëpp 3 yoon te nga am lu ëpp 4 fukki at jëm kaw kooku dañ koy faj. bu dee jigéen juy saw lu bari kooku infection la wala problème mu régal danañ ko faj. affaire u jabet waxoon naa la ko bu la neexee boo dee piqûre insuline wala nga am jabet tegal nee say piqûre ma jox la garab yoo xam ne. dinaa la may 3 mois. yoo xam ne doo fay dara. nga essayé su sa suukar yéegee benn yoon bàyyi. Fatou Diop sama doo maa la ko wax comme mën a doon boo ñëwee ma jox la garab yoo xam ne loolu neex ngay lekk tamit
te suukar si du yëg. ah boo nee sa jënd kilo suukar. di lu ko non xam nga kilo suukar nag nit du ko lekk Cheikh de laaju nit ah xam nga suukar xanaa xar sax du ko lekk. déet xale yi dañuy bëgg suukar di. waaw xale nga wax. waaw. suukar léegi bu ko defee affaire jabet noonu la. affaire ndoxum siti yaram muy xasen bëri yi xasen loxo yi wow yii di xasen dégg nga yooyu yëpp danañ ko faj. ak lanaat loo bëgg a laajaat. lu mel ne tension. tension danañ ko faj. waaw. signe tension lu mel. tension moom mooy bu fekkee sa bopp day metti lu bari rek en général demal xool mën naa nekk tension. voilà tension nag bari na ci loo xam ne du ami signe day jékki-jékki na la tëf. parce que mooy li def AVC. parce que mooy deret ji daw di daw bu baax ñu ne hypertension. bu fekkee day daw ndànk ñu ne hypotension mooy daw bu dawee ndànk baaxul bu dawee bu baax baaxul. dégg nga tension boobu dañ koy faj. lu mel ne ay bëñ moom dama andi yàpp booy ñëw. bu la neexee nga ñëw toog fi nga toog ma faj ko. bu dee taab 24 heures loxo buy metti mbagg muy metti comme wala tànk yu metti dañ koy faj. ay oom yu metti ak suufu tànk yu metti. bët nag yaboo ko. ay bët moom duma ko faj. bët moom sooy dégg nga bu dee lu mel ne mu fees haleine kooku estomac la dañ koy faj. waaw biir buy jooy. waaw hémorroïde la dañ koy faj. seere bu yàgg colopathie la dañ koy faj. waaye léegi jëmm ngóora nag gaaw a yegg. ngóora nag danaa la ci wax tey jii lu baax. waaw loo xam ne ñii dama koy waxaat fii. keroog waxoon naa la ci jabet ñi ko essayé duñ la woone la waa ji waxoon amul. lu am mukk ci àdduna seex. ngóora am naa garab yoo xam ne juróomi fan la koy traité. juróomi fan. waaw. ak bu mën waaye am naa nag beneen garab goo xam ne moom. lem laa koy defaree. lem nga koy defaree waaw. su ma la ko joxee. juróomi fan ba juróom-ñetti fan yu njëkk yi. ba juróom-ñetti fan yu njëkk yi. waaw da ngay mel ne ak gaynde moom. da ngay mel ne gaynde. waaw. da ngay sëy rek. di sëy dara du la téye moom. waaye nag ba ëppee juróom-ñetti fan ba fukki fan. day wàcc. day wàcc ba tolloon nag ni nit war a mel. ni nit war a mel. waaw. may may naa la tamit vie dootoo woo sëriñ na ko ngóora. ah Cheikh Bara Ndiaye kooku moom maa la ko wax. tey garab gi benn yoon nga koy naan. waaw. benn yoon nga koy naan. maa la ko wax wallaay. léegi moom bi ànd ak lembeeg beneen bu nit ki ñëwoon. non bee day traité da ngay xëy di naan ngay gis muy yokk di doxal. man ngóora dama koy traité parce que boo amee prostate da ngay ànd ak ngóora. boo amee diabète da ngay day ànd ak néew doole. boo amee siti day ànd ak néew doole. boo amee infection rek day ànd ak néew doole. moo tax dañ koy traité. waaye dama ne la buñ ko traité ba mu baax nag léegi ba nga ne man daal ngóora laa bëgg. am naa garab goo xam ne benn yoon nga koy naan seex. ci sa vie dootoo ko naanaat. léegi nag bu dee ko xam ne que dañ koy jéem rab na ngóoram. boobu am na loolu moom boo ñëwee boo indee sa jabar ci sensé nga sëy ak moom. seex dama ne la affaire rab compliqué wut. sëriñ seex xamul rek. du déglu nga ma fan yee maag ibaadu bi. ibaadu boobu noonu guddi déglu woo. mooy ibaadu bi wër di xam buy gars yi. waaw keroog maa ngi moom xam nga nañ ñu dalaloon ci débat. waaw waaye dootoo ko gis ci télé muy wax. donc ko wàcc ñi ba mu toll nit sëñ bi xam-xam day war a ànd ak argument yu leer. dootu ko waxati. bi mu ñibbi dafa ñàkk tooy. xam nga moom day wër di dindi xam yi nit ñi rek di coow. ñu indi ma nekk ma nekk sëriñ. ñu ñëwee waaye dañu waxtaanee ba noppi te xam na ne lu bare da koo xamul rek. da koo xamul rek. waaw kon erreur la nekkoon ay jégal ko Cheikh Bara léegi waxtu beeru dab looy tàggoo bu dul tàggatoo waxtu bi dab na mu sëkk. waaw di sant yàlla di julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ñi ñu doon déglu di ñaan yàlla ni ma ko waxee woon kàddu gi nekk kàddu njariñ di jiital di ñaanal nag Serigne Mountakha xalifa général des mourides di ñaanal Serigne Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ak soxna May di leen sant ci taxawaay bi ci Mbàkke Kajoor gi di ñaan ñu fekk waat déwén yu bari teñ déwén dàq ren di sant sëñ Fallou ñaan soxna Kati Sarr maa ngi nuyu nag sama xarit boo xam ne sama taalibe sax laay wax sama xarit Koli Touré Toulouse di nuru Amadou Lamine Ndiaye Amérique di nuyu am na ñoo xam ne daal boo leen tuddee sax dañ naan kon kii daa xam sëñ bi la kay maa ngi nii jàllo Angleterre ak sama xarit bi sant Sagna dëkk France jigéen bi waaw ak di sant Thiello waaw ak Dominique France damay bëgg a dem France Cheikh mois de mars wala avril incha allah waaw da ngaa def tegtal di wala da nga def bàyyi fi baax na xëy na rek du ma fa yàgg de danaa dem rek nag waaw kon Cheikh Bara déet il faut ñu dem Allemagne dem France maa ngi nuyu daal sama gars yi yëpp di nekk foofu
jeex na kon waaw damay bañ maa ngi ñëpp rek parce que damay bañ a tudd kenn. sa gars yi tuddal naan ku la la neex nag, déedéet te gars yi ñoom ñu dul bëgg ku leen tudd. jeex na kon man de samay nit moom amul problème. Sayer Fall ma nga maa ngi Espagne nuyu damay Njaay mi ma yónnee woon jaaro jamaa bi maa ngi koy nuyu. jamaa bi moom sama xarit Sayer la. Fall nuyu naa la kon man. nuyu naa Ousseynou Ly Allemagne. Dieynaba Diabaté Allemagne. Mami d'enfant France. ak Lay. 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 waaw Lay fan la nekk Lay France. Lay France. waaw baal may wax dëkk de côté quoi. jaajëfal naa tamit sëñ Mamour Mbacké ibnu sëñ Habib ibnu sëñ Mandoumbe ak sëñ Am Diop nuyu naa leen bu baax a baax a baax. et puis yow bu mujj ci biir émission bi Cheikh Bara Ndiaye borom def gis 77 610 81 81 77 610 81 81 beneen bi 77 779 81 81 77 779 81 81 Cheikh Bara Ndiaye borom def gis équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci bu Ganga Wade nekkoon ci bu Yëmbal Gaw Sow Petit Sow bu maire Khady Ndiaye ci Thiès nekk ci Baye Massamba Diop bu Derklé Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam si Abdou di rakk ji maandaw di mag ji nekkan ci soxna May Diop ci réalisation bi soxna Diop nekk fi Awa Bodian Pape Ciss Profal Modou Fall tegtal ñu gën ko yaatal xewal dikk loraange nag tuddoo madame Ndiaye de. tudd naa ko bu yàgg moom laa njëkk a tudd. loolu téléphone bi da nga ko tuddee changé woo ko ba léegi de. loolu ni ko tuddee woon loolu jarul lu mu wax laay def waaw. barke lu mu wax laay def Cheikh Bara Ndiaye borom def gis tegtal ñu gën ko yaatal xewal dikk loraange dakk